asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen def seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi waxtu julli yi waa di 5 ou 11 rabi athaani 1442 ci atum hijri bi du 20 au 26 novembre 2020 fajar si ñu ngi koy salaatu 6 heures 0 minutes suba si ñu ngi koy julli 6 heures 15 minutes tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 takusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes timis ñu ngi koy julli 18 heures 45 minutes géewe ñu ngi koy julli 19 heures 45 minutes yal na yàlla nangu suñu jàmm mu néew ak mu bëri wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.